salaamaaleykum gars yi maa ngi leen nuyuwaat di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221. Paris Saint-Germain di jouer contre ñii di FC Metz ci samedi ji lay doon bu ñetti waxtu jotee ñu gis nag ay retours yi nga xamante ni xew na ci suñu gaynde yi ku ci mel ni Abdoulaye Diallo moom dafa amoon blessure ci match bi nga xamante ni Paris Saint-Germain ñu ngi ko doon am ci quart de finale seen diggante ak Bayern ñu gis ne ñaari match yëpp amul ci benn bi nga xamante ne joué woon na ko ba mu jeex. ñu gis ne nag dafa amoon blessure bi jàppoon nañu ne sax amaana du mën a jouer ci demi-finale waaye nag retour bi am na kon Abdoulaye Diallo dina jouer ni ki suba ci samedi ji wala bokk na ci groupe bi nga xamante ni bokk Paris Saint-Germain teewal nañu ko war a jouer seen diggante ak FC Metz ci samedi ji keneen ku amal retour am ci jongante googu ba tey mooy kii di Ibrahima Niane mi nga xamante ni fan yii yëpp ñu ngi leen doon xamal ne mu ngi doon amal ab tàggatu maanaam mu ngi doon entraîner ak groupe bi moom tam bokk na ci groupe bi nga xamante ni FC Metz teewal nañu ko Ibrahima Niane ñu jàppoon ne dina toog lu toll ci juróom-benn weer mbaalu ko ëpp te football ndax blessure bu grave bi nga xamante ni amoon na ko waaye nag yàlla def na dellu si na Ibrahima Niane moom itam bokk na ci groupe bi nga xamante ni Metz am nañu ko dina jouer wala dina bokk ci groupe bi nga xamante ni Metz dinañu ko teewal suba seen match bi nga xamante ni war nañu ko am seen diggante ak Paris Saint-Germain. gannaaw suñu gaynde keneen koo xamante ni moom itam amal na retour am mooy kii di Eden Hazard moom nag jamono yi kii di xibaar di firndeel ne dina mën a bokk ci jongante yi nga xamante Real Madrid dinañu ko am ci samedi ji seen diggante ak Real Betis kii di Zidane moo ko daal di xamle ci niki tey ji ci suba ji ci conférence de presse bi nga xamante ni mu ngi ko doon amal di waajal jongante gi war a dox diggante Real Madrid ak Real Betis ci samedi ji lay doon bu juróom-ñaari waxtu jotee Zidane daal dinay fësal ne kii di Eden Hazard fit na te dina mën a bokk ci match boobule. ki nga xamante ni nag mooy Ilkay Gundogan moom daal dinay wax ci li nga xamante ni moo aju ci Ligue des Champions bi nga xamante ne dañuy yokk équipe yi fileeg ñaari at ci kanam ñu jëlee ko 32 équipes yóbbu ko 36 ñu bëri nag sax doon ko rafetlu di jàpp ne am na club yu bëri dinañ am chance su qualifié waaye kii di Ilkay Gundogan moom beneen gis-gis la am moom nag daal dinay xam ne amul kenn koo xam ne nii rek dina xalaat li nga xamante ne mooy joueurs yi ndax décision yu bëri dañ koy jël te duñ ci xalaat joueurs yi muy wéral ne rek match yu bëri yi nga xamante ne war na xew ku ne xam na ne English Premier League boole équipe yi nekk foofu la ci Angleterre dañuy jouer foofu la ñetti compétition boole ko compétition européen yi mu nekk match yu bari ñu ñëw yokkaat match yi moo tax moom kii di Gundogan daal dinay xam ne décision yu bari ñu ngi koy jël te xalaatuñ ci sax joueurs yi. UEFA gannaaw coow li nga xamante ni xewoon na ci mbirum Super League boobu nga xamante ni sax tey jii kayiti xibaar doon nañu wéral ne dinañu amal am ndaje am na nag lu ruus ci kayiti xibaar yi fil ne juróom-ñaar wala fukki équipe ak ñaar yi nga xamante ni bokkoon nañu ci coow loolu le te sax ñu jàpp ne jamono juróom-ñaar ci ñoom génn nañu ci mbir yi maanaam withdraw nañu dal dinañuy dellu ginnaaw UEFA kayiti xibaar yi firndeel nañu ne duñu sanctionné équipe yi nga xamante ni bokkagum nañu en attendant ñuy àggale li nga xamante ne mooy Ligue des Champions bu muy loolu di wéral ne Real Madrid ak Chelsea football club gi nga xamante ni ñu ngi woon ci demi-finale yi dinañu mën a jouer li nga xamante ne mooy demi-finale Ligue des Champions yooyu la ñu xool ana lan mooy ñëw ci kanam waaye daal fii ñuy waxee UEFA tegaguñ benn sanction teg ko ci kaw club yooyu la ñuy xaarande yeneen club yi amaan na fi léegi fan dinañu mën a dellu ci ginnaaw waaye nag ni ki démb FC Barcelone ñoom daal dinañuy fësal ne ñoom nag daal di wuñu withdraw maanaam duñu dellu ginnaaw dañuy des ci compétition boobu nga xamante ne mooy Super League. kon ñii di Barcelone ñoom pareeguñu ngir delluti ginnaaw donte ne am nañu chance ba fii ñu waxee ngir delluti ginnaaw ci mbiri ndax UEFA teguñu sanction yi ñoom firndeel nañu ne génnuñu dañ ciy des waaye nag ñi nga xamante ne ñooy English Premier League bi ñoom daal dinañu xam ne dinañu def benn indi ay loi teg ko ci li nga xamante ne mooy yi ñu amoon foofu muy wéral ne bépp équipe bi nga xamante ni rek dal dinay dem bokk ci li nga xamante ni mooy Super League boobule automatiquement da ngay génn ci li nga xamante ni mooy English Premier League bi maanaam duñu fa nekk sax di waxtaan ngir xool ndax dañ lay teg ay daan waaye li nga xamante ne mooy règle yooyu dinañu ko teg fileeki fan yu néew su boobaa bépp équipe boo xamante ne décidé nga ngir dem bokk ci li nga xamante ne mooy Super League boobule rek dalay wér ne yow mi carrément dootoo mën a jouer ci li nga xamante ne mooy English Premier League bi fileeki fan yu néew dinañu teg li nga xamante ni mooy règlement yooyu le ki nga xamante ni nag moom la ñuy wax Mason nekk foofu la ca Paris wala boog ca Tottenham mooy seen coach bu bees bi nga xamante ne moo Ryan Mason nekk ancien joueur bu Tottenham moom nag jamono yi gannaaw bi nga xamee ne moo uutu kii di José Mourinho moom joué na ba gagné matcham bu njëkk moom nag mu nekk entraîneur bi gën a nekk xale ndax fanweeri atam sax matagul ñaar fukki at ak juróom-ñeent la am mooy Ryan Mason mi muy wéral ne kayiti xibaar yi firndeel na ne joueurs yu bari yi nekk foofu la ca Tottenham mu ngi leen di entraîner jamono yi ñoo ko mag ku ci mel ni Gareth Bale ndax kii di Ryan Mason kat moom blessure moo ko tax a retraité ndax 26 ans ñetti at ci ginnaaw ci la daal di woon jël retraite ndax blessure bu grave bi nga xamante ne amoon na ko foofu la ca Tottenham jamono yi nag ñetti at lañu ci teg moom mu daal di uutu ki nga xamante ne mooy José Mourinho nekk entraîneur ci foofu la ca Tottenham ñaar fukki at ak juróom-ñeent moom kii di Ryan Mason moo nekk coach bi gën a nekk xale jamono yi ci English Premier League bi te am na chance ngir gagné li nga xamante ne mooy trophée bu njëkk ci final bi mu war a dox diggante Tottenham ak Manchester City boobu Coupe de la Ligue bu Angleterre lay doon.
ci transfert lañu koy jeexale ki nga xamante ne mooy Cristiano Ronaldo gannaaw fan yee ci ginnaaw kayiti xibaar yi doon wéral ne Real Madrid mën naa am ñu amaat ko foofu la ci seen club ni ki saison bi ñu dëkkmal kayiti xibaar yi wéral nañu ne Manchester United di ancien clubam daal dinañuy contacter ki nga xamante ne mooy Jorge Mendes nekk agent bu Cristiano Ronaldo di waxtaan ak moom ngir mën a amaat ki nga xamante ne mooy Cristiano Ronaldo kon fii ñuy waxee Ronaldo amaat na mu dellu foofu la ci Real Madrid waaye itam mën na delluwaat ca Manchester United gannaaw bi nga xamee ne contact dox na diggante dirigeant wu Manchester United ak agent bii di Jorge Mendes.